loolu imaam Ali moo ko daan wax. daan na wax ne ku bàyyi lekk yàpp ñeent fukki fan yu mat sëkk lekkoo fi yàpp sa jikko soppiku ku yóbbu moytu la. kon mel na ne baax na léeg-léeg nit ki di ko mos ndax bu gëjee mos ndawal mën naa tax mu yor jeneen jikko joo xam ne doon jikkoy nit. am na ko waxoon it ne Muhammad ibnu Waasi nga xam ne ci taabi'oon yi la bokk ab ku zahid la woon waxoon na ne lekk yàpp day baax na ci ab gis maanaam kon di buun ndawal mën naa lëndëmal ay bët buun ndawal mën naa lëndëmal ay bët day joxe kàttan. wax nañ ne Sayyiduna Omar radiyallahu anhu bu Ramadan mi mosaa na ñëw ndawal rek day fonk ndawal lool ndax ci lay amee kàttan ngir mën a jaamu yàlla ak bu guddee mën a naafila waaye boo waree ba ngoon mos ñam woyof foo xam ne boo taxawee di bëgg a daanu loolu du la dimbale ci jaamu yàlla